bu baax nit ku nekk bëgg naa gént nit ku nekk tamit bu sañoon xam gént bu mu gént lan lay firi bu dee bu baax la wala sax bu bon la moo tax tey ñu indil leen benn facette bu am important muy firi gént boobu noonu dañ leen firil sa gént dañ la wax nan ngay def bu mën a gént dañ la wax aussi nan ngay def ba boo géntee dootoo fàtte sa gént déggul vidéo yi ba mu jeex aboneel nga partagé ba cloche de notification pour bañ a raté bépp vidéo bi ñuy dugal ci chaîne bi gént mun naa baax ni itam mun naa bon waaye ñaari yëpp dañ koy considérer gént kese la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gént leetar la boo xam ne yàlla suñu boroom moo ko yónni nit ki pour xamal ko li ñëw wala lii nga xam ne sax daloon na ko avant donc yan façon gént moo am ñëpp xam nañ ne jant bu ñu yeewoo muy génnee penku dem soogu waaye boo géntee contraire bi mooy lan mooy fi jant bi war a duggee jour boobu mu génnee foofu nga gént ka jàppal ni yow secret boo munti am feeñ na maanaam fekkoon ne am na ko wóolu def ko sa wet di ko wax sa secret jàppal ne moom kat tasaare na say secret loolu beneen bi nit ki bu géntee mu ngi ñaan yàlla suñu boroom loolu dafay firnde ne nit ki ku jege yàlla suñu boroom la ndax yàlla moo ko wax wa qarrabnaahu najiya boo géntee guddi ngay ñaan yàlla suñu boroom subhanahu wa taala jàppal ne yow kat ku jege yàlla suñu boroom nga beneen bi mooy nit ki bu géntee takk maanaam mu gént mariage am nañ ci benn barab maanaam barab boobu nee nañ bu ñàkk dina am ku fa génne àddina loolu lay tekki moom mu ngi jàpp kooku na jàpp ne yàlla jéggal na ko ay bakkaaram waaye tamit yàlla dina yëkkati ay mbiram ba pare yàlla dina ko defal wér-gi-yaram li anna tahaarata li rafil hadath wa izalatul xabas ki nga xam ne dafa gént mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ su fekkee ku amoon njàkkare la maanaam njàkkaram day dem fekkoon ku amoon ay naqar la ay métit yëpp dafay waaji di dem su fekkee tamit koo xam ne dañ ko gañe woon maanaam ay noonam dañ ko doon fexel pour gañe ko waaye nga xam ne moom kat mooy mujjee am ndam ci noonam yooyu noonu la tamit mel ci boo géntee beneen yonent bi bokk tak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wane ne yow mi kat borom daraja nga day wane ne yow mi kat am na foo war a dem te di nga fa àgg insha allahu taala xam ne dafa tëdd ba xaaju guddi mu gént moom kat dafa gis jën ci biir gént bi loolu nee nañ bu dee jën bu mag la ak jën yu bari la dafay firnde ne nit ki kat dina am xaalis waaye xaalis boo xam ne day law ba keroog muy génn àddina ki nga xam ne nag dafa gént jën bu ndaw kooku dañuy wax ne dina am ay njàqare dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dina ko dal te du yàlla. nañ kii nan lay def ba gént wala nan lay def ba su géntee du ko fàttee jàng nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki balaa ngay tëdd fexeel nga jàpp nga julli ñaari rakka su fekkee mën a julli ñaari rakka fekk nga jàpp nga tëdd boo tëddee nga tëddee sa côté càmmoñ soo mënee jàng aaya yi nga xam ne mun na la musal ci seytaane nga def ko ndax seytaane bokk na li tax nit ki bu géntee di ko fàtte ndax nit ki bari na bu géntee gént ba pare bu yeewoo mu bañ gént boobu noonu maanaam gént bi mu nekk gént boo xam ne boo ko naqari la nee nañ loolu la ñuy jàppee gént bi gént seytaane la sax ndax bu ñuy xool gént yi nga xam ne mooy gént bi boo yeewoo rek nga xam ne gént bi gént seytaane la mooy di nga jàpp ne mooy gént boo xam ne saa yoo ko géntee rek boo yeewoo sa xol bu neex maanaam da ngay am lu la métti gént bi dalay naqari waaye nee na tamit yàlla da indi risala da indi lettre boo xam ne mën na doon nouvelle mën na doon aussi mauvaise nouvelle loolu nag ak mbir yàlla la suba fekkee am ngeen gént boo xam ne intéressé na leen ko bëgg ngeen ko firi te xamoo leen nu ñu koy firi wala amoo leen ku leen ko firil bind leen ko ci commentaire yi bu ñëwee daañu def beneen vidéo firi leen gént yëpp insha allah lii nag li ko waral mooy zakiri nasa bil ulumi tahya la takun min uli nuhe bi bàyyi di nga ne lu tax mu ne parce que wa in katamta al uluma unsita kon fàttali hatta la tura gayra jahilin wa balidin nee nañ apprendre et applique ñaar yooyu kese moo am salaamaaleykum